Guys, you know what I'm saying? Before going faster, allow me to introduce myself. I go by the name of Malachon. You know what I'm saying? Parce que tu sais que digg wi gars yi gën la xamé. Maa ngi daan bi parce que maa ngi ko xool mercredi waaw mooy loolu quoi. Mais da nga fekk ci waaru quoi mënu ma jël affaire yu bëri quoi, tu vois. Donc Babs pare nga pour tasaar affaire bi. D'accord, baa ma jox leen parce que mu tasaar affaire bi. Gàtt sam lay doon. Yo, what's up my nigga? Babs Killa gaynde yow bàyyi ci xel waxal jàmm. Yo, duma sukk sikki sàkk fekkee li ngeen bëgg a dund undu fukki junni bukki bu ma kenn tudd dëgg seeni cuccu man la ñëpp a bëgg li ngay teg du dëgg foog ma fëgg dënn samp sama nënd bàyyi ma changé ni may rabee ni làbb ba ma jàppal leen def leen tàppa làpp ñoom ñëpp xam nañ ne man maay seen papa xam nga ne sax Babs Killa seen papa bëgguma calculer bëgguma mat bëgguma cotiser lépp dina mat rab bi fayatul ne bitig bu tëj bàyyi naa caaxaan léegi maa ngi ci dëj mer bi de bind na jox ma tere tekk ci rab bi de kenn du ko tere toome ma veli naka eleli dee nañ bu yàgg nga bëgg ñu faat paaka bi ñëw nañu tekka sa baat Babs 5 000 dañ mënu nga doo taxaw rek Babs no barki Rasulaay li amul Babacar barki Rasulaay booy bi dëmm la kii ku suuf ci raay mu naaw Babs xam nga Babs léegi da nga technical bu njëkkoon da nga lyriciste kese quoi maanaam da nga mënoon bind mi kese mais léegi da nga commencé mën ay trap xam nga mën ay trap ak yooyu noonu quoi xam nga léegi xam nga Babs sama bëgg son bi tekk fa dem Bass may nga ma ko mais ni ko prisé baaxul quoi xam nga may ko gars yi saa yi du ma tëri Bass parce que mooy loolu quoi bi ak gi rek mu jeex quoi na ma amul quoi yaa tekk fa dem yow tekk fa dem Babs Killa tekk fa dem yow tekk fa dem yow tekk fa dem ki la ñëw tekk fa dem ñu boole mag scientifique saay fa rek ma reculer de part tekk fa dem ànd ak sama gel sama gaale sori rek ma jaati ci rek dem ku si biis ñambale safar mu yëkkamtalu rek ma tekk fa dem ku si mayer si fonde am nu muy doxaleeg ma rek ma tekk fa dem woote nga lawbe ci lëmbal woote nga naar ci tëmbal njaago ci xeex xam ngeen ne mag yéen du neex woote nga down ci buuxante fa nga ci mattante woote nga solaar ci baar woote nga indo ci taar iran ci waar woote nga sàcce si fen mag yéen ni di doj ak nen fis doo leen dem fen délégué tekk fa dem team ti RNG tekk fa dem barki Rasulaay ñun yàlla bu gars yi romb rek ñii dañoo feebar dañoo dof isaan fil mais Babs last baa ngi donc bi moom last bi la mooy bi nga naan abanta xamoo na baabun njëm la ci baabun boo dee mboq boo dee lekk ay si wala mën sama gars yi kul gars yi romb na de na nga lekk ba na nga ma nga xam parce que ñëw laa ñëwul mais Babs bu ko boole bi koy tëjee de mais boobu yow tey Babs 5 000 la am tey 5 000 laa lay may gars yi tey dañu dox tëngëj gépp la ñu wër bàyyi yaa fake niggas yaa fekk sa baay di nelaw nga yeekoo kaay ñu ma yeekoo yow siri la ñu bàyyeekoo bokk ñu oxygène ndaxte ñun ñooy nooy vampire dama lekk say mbokk soo dee vampire yow awut may leen lyrics yi lii dama ko bind war ko dóor mais desee naa kaa sax cencan yi mais Ibrahima may la sin sometime quoi yow doomu borom barke soo ko laajee mu ne la laay fam dafa yàgga tar fii ñëppay fekk ku fi am soppeeku mel ni kàkkatar seytaane da lay ruux soo amee mu ne la jàmbatal yërmande fi jeex dépp ñu ñàkk borom jàppandal day metti nga mer meñcee mel ni mat su muuma oh shit damn fuck ma man yow day mel ni mat si muuma dama néew si marché njuuma yor fa nday bagage luuma dañ ñoom bëgguma luñ le dafa bind moo ko léegi bii next time bi la ñu koy may quoi bii next time bi la ñu koy may léegi Babs bu dee émission bi live la gars yi comprendre yàgg leen gars am tegal ma bii léegi Babs ba ñu tëjee ma xool ñu tëjee bii rek Amadou Balla boo xam naa day gaañ gars yi quoi tëjee Amadou Balla bi rek yow man Tupac man Jay-Z man ci next generation samay lamp tàkk dama crazy nga naan Killa dafa icon te nga yam te dal te xam ni Messi boy du cabalala aca jàmbatal ki man de bokk la ki naan bala yàlla du nit nitam du yàlla moo du ëmm du balla du ma mës rap nga ne comprendre damay dugal bàyyi fa ni koy galadro ëskay neel ëskay tey la sa bés day man maay tàkk di tas say xëy tey cey mbay jëy fay lamaj bu rëy moo ko may lu mu am tey Babs léegi freestyle la yaa maay freestyle dugal maa ngi nii toog dañ nekk Babs Killa di enregistré benn émission si watu marché
suñu affaire yaa ko tey booy du dox mais xoolal day marché ni gis maa ngi nekk ci benn terrain booy nga nekk joueur bu mooy marqué su ma la dóoree sox doo am ay bulen yu tubaab mais day marqué freestyle maa ko dàq ci àdduna loolu dafa leer Babs kii la su ma rompé gars yi joxoñ ne du mais kii la ni gis faale ma nit doof kii la sama rapport mooy Babs gaynde dëkk Arafat saa bu la jàppee faalewul Dèye ak Arafat ñun duñu axlu brique dañuy teg ay dal plein bu ñu drootee boo yaaka tey nekk soo bu yem mais day nekk soo bu plein ni que ñun dañoo mën a rap du lu ñuy forcé bu ñu collé sa daala du yàqu ndax day man di ko collé col forcé yaa di gële mooy romb yor ay sac di ma saf waa lii lu ko waral waa lii temps bi ngi wax a jeex maa ngi freestyle ñoom ñu ngi sol ay affaire mel ni ay France la ñu monté waa li nga ma waxoon ne raxeetu rhymes yi mel ni kuy publicitel waa Del Monte maa ngi jàkkaarloog benn tali man maa attaquant bi ngay centrel bal bi rek ma tali maa ngi telli lii du balo teli maa ngi freestyle nekk si Tëngéej benn tali fii du Italie rhymes di ko teg yaa ngi takk sa benn montour man booy ku ma song rek ma motour contour freestyle képp microphone jàkkaarloog benn boutique bi Babs ceg na rhyme day butti ndey sa boutique bi oh damn yaa ngi taxaw sa seen genre lunette Babs ceg na rhyme man maa biiral ay minette temps bee ngi jeex résultat Babs la mën a coono xoolal suba dañuy ñaan